la ilaha illallah la ilaha sadi lisaani nawil janaani safil amaani wasi baraay barke maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di jëtal ci nuyoo beeg siyaar yi Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar baax liggéey ak korom ba di Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko waaye di siyaar mboolem njabootuk Serigne Touba yëpp waaye mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp waaye mboolem Cheikh yi Serigne Touba yëpp waaye mboolem Cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp tey jii ñu ngi fii tey ci jotaay bu am solo boobu nga xam ne tey comme ni leen ko waxee woon ci annonce bi muy jotaay zikur la ñu fas yéene cee waxtaane sikar ak mboolem sikarkat yi kon jotaay bi sikarkat yi la fi nekkal tey ji nag ñu ñëw ci jàmbaar koo xam ne yaakaar naa ne jëmm ji miin nañ ko bu baax a baax muy Serigne Ousmane Diagne Mbawar buñ ko tuddee nag xel yëpp di dem ci Serigne Cheikh Fall Mbawar mu nekk wasilaam Serigne Ousmane nag tey moom lañ seet si di ko santaan nag bu baax di ko gërëm ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nañu ko ba jotaay bi am duñ guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi waaye nag dañuy wax naan saxaar bu jubee raay day korne kon sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax a baax. la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah barke borom Tuubaa. waa kay sëñ Ousmane jërëjëf ci turu yàlla nga xam ne yëkkati nga ko macha allah am na solo lool te it kawe na lool nag kawe na lool ku la dégg xam ne yéen a ngay sikkare ak pas-pas sëñ Ousmane ñu miin ko bu baax a baax ci ku ko dégg dafa mel ne nag mbokki taalibe yi seen xol sedd na lool ci sa jëmm ji ngir ñi ko doon dégg te mosuñu ko gis waaye ñu ñëw rek ci laaj yi sëñ Ousmane kañ la tàmbali turu yàlla wi. maa ngi siyaar mbooleem kuy seetaan ak mboolem kuy déglu di jiital ci siyaar bi xalifa général di murit sëñ Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi di ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wér yàggal fi Serigne Cheikh Fall borom Mbawar ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa njabootu Cheikh Ibrahima Fall di siyaare baax seen waa seen bi Jazbul Murit nga xam ni moom ku ne xam nañ ku dégg Jazbul Murit rek sam xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall kon yéen ci Cheikh Ibrahima ngeen di dox ñu ngi lay siyaar baax sëñ Abdoulaye di ñaan suñu borom defal la tawfeex di siyaar sëñ Mamour mi nga xam ni moo ñu boole di suñ sëriñ di suñ xarit waaw fin doole de mooy rek gonewaale ko rek màggaale ko daanaka mënoo xam date bi ndax koo xam ne bi nga amee juróom-ñaari at wala matu ko wala mu ëpp ko doo xam date bi ci ngay nekk di ko fooye di ko def ba boo dajeek say morom ak ñala mag ñu nga yëkkati ñu lay aw ba sa waajur dégg sa baat ñëw di la jël si ndax doon gone gi di la ko tere ba nga màgg rek ma xam ni munu ci dara mu di la ci ñaanal waaw loolu door gi daal mënunoo xam waaw at bi yooyu waaw. maanaam daal dañ koo màggal daal dañ koo fooyee. dañ koo fooyee waaw. sëñ Ousmane ndax mën nañoo xam ban heure la njëkk a sikar ak kan la njëkk a roy ci sikarkat yi.
waaw ci wàllum njàng. ci wàllum sikkar de air bi ma doon sikkar ni Baye Mut Jeng waaw ku yàgg naa ko di sikkar lool ba léeg-léeg sax ma dégg ci ñu teg ko ci Lamp Fall ci rajo bi daanaka duñ xam ku mu doon waaw te sikkari ko positif lool nag mu kawe lool waaw dinañ royit Baye Mut Jeng Baye Mut Jeng laa doon roy léegi dinaa royit Baye Serigne Fall ci waaw erum sikkar yi madda yi Sam Fall dinañ ci roy Baye Jibi Diouf waaw Baye Serigne Fall ci yan air nga ko daan roy Baye Serigne Fall de moom it ci madda laa ko ëpp lu ma koy roye moom it waaw madda dinañ sikkar dem ndax biir boo ci yàggee da ngay dem ba am ci sa yëfi bopp waaye nag foo jaar am jaaruwaay loolu du mën a ñàkk dina am ci ñoo jaar di leen roy di leen diglu di toppandoo seenum njàng ba yëfi dikk waaw ba léegi nag noo ngi sikkar seeni air ndax du mën a ñàkk ndax maa ngi nii moom laa ubbee waaye nag teewul am nañu suñu yëfi bopp yoo xam ne waaw ay sikkar yi awoog ay xeeti daaji xasida yi dañ ci roy Baye Aliou Ndiaye ci wàllum rajas dañ ci roy ku mel ni sëñ Fallou Ndiaye ci wàllum njàngum aw mi am nañ ceet suñu yëfi boppit comme niñ ko am noonu foofu sax laa bëggoon a dugg ndax dañuy gis ne sëñ Ousmane moom ci côté yu bëri da cee xaw a màcc moo xam sikar tudd yàlla wala xaside yi wala lu mel ne wolofal yi bu dee sikaru xaside yi moom da nga ci am ak kuréel wala waaw am nañ ci kuréel goo xam ne daanaka ni ñuy jàngee ni ñuy sikar nii ñu nuy aw di ci fanaane ay guddi ci façon yu bari Sam Fall sikaru xiin benn sikaru aw noonu bu àndut ak kenn ni ñu koy defee noonu la ñuy jàngi xasida ñu dinu aw noonu la ñuy jàngi xasidaat ñu dinu rajas di ko rajas waaw ndax mën nga ñoo mosal tuuti ci xasida yi inam na billahi faaxa kulla man abdaahu ayub di xaaliqu saman alal wara safda man abdaahu rahmata kullin baxdama adaahu wujuhu samil kirahmi buydat baxda mujahadati latin xadat sululi sa bali badata fala yasal wal ma fala barakatul muxtari laysa tan xarim wa nuru saati laysa yansarim abba ila taala ila itmam nuri lazi taala lil mustafa wajatu xidmatan safat busaratan lawoy day nafat lil muntaxa wajahtu ma xad asabah jumlatama lam yardali fasaba hadama rabbi bi nabi bina darar liyatawajawasa sal xarar malakani maliku nihmal maliko muxjila man xad umiru aw suliko nafa bi xidmati lay almuin bi xadri sabi bi walay ilam hidaay muntaxaali salaba xayan kasran hidaay fal salaba li xaarina laylu sarmaday wali sayluna walaxa kamaday saqala saytaani kawnu muntaxa saydo wax wa yulaaxi ma taxa yadu li daari ilxilaasu bisbihi walaw mudilaasu taafu bayna sayrin wanusa taafu man lima yaduru dulese alamu bayna al amimi wa dari alamu bak la salu bisari
سوى اخترلي يدب وساخو إلى سوى نربو لخيرنا لدانات والأسدا ودتوجه لخير المفسدة غدا مكايد إلى الهدى باغي ينتقم قبل من أدى جلاله ربي تعالى إلى سوانا دررا فالتلا يقي خلات من القطاع والسهوة باغي كفات من الإداء والأهوى ما لسيل البرايا وسمن درناني قبل قاد للمن ki bind lii moo wax ne fa xultuma taraga zikrullahi li sikri xayri fa humrullahi ama dawaamu zikru foofu akbaru min kulli makaan muridi ak suru kon moo taxoon ñu doon def benn kii bu ndaw rek ngir mu laalañ ci xasida yi ndax xam nañ ne ku ko jekku la tamit waaye sëñ Ousmane sikaru démb ak sikaru tey ndax mën nga ñu cee indil benn leeral yow mi nga xam ne yàgg nga ak sikarkat yu bëree bëri xam nga sikaru démb maanaam gone yi sax ku ci bëgg ñu dégg la wala nga bëgg barke di ngay sikaru démb ni njàngum démb xasaayit wuuteeg njàngum tey noonu la wuutee ndax sikaru démb benn lu maam Cheikh Ibrahima Fall dégg wala sëñ Mourou Sa wala doomi Cheikh yooyu ba du ci ñàkk sax mu def leen ab jël loola barke ba ciy nekk. man kay dégg naa sax ñu ne Cheikh Ibra waaw am na air yoo xam ne ci kanam daanañ ko ci kanamam lay doon waaw ci kanamam air yoo xam ci kanamam lay doon air yoo xam ne yoo xam moo ko doon sikkar man de am na air bu ma doon sikkar mag nee na ma Cheikh Ibra daan na ko sikkar te it dégg na ko daan ni àddoom balaa ba ëllëg nga xam ni xeeti sikkar yooyu sikkar tay si nag léeg-léeg nga dégg ci loo nga xam ni day dëggu lool waaye daal gone gu ci bëgg barke bëgg ñu dégg la foo jaar de sikkar démb foo jaar def waaw foo jaar de sikkar démb ku ci mel ne Baye Serigne Fall waaw Baye Serigne Fall mag ñooñu Baye Jibi Diouf ak mag ñooñu rek nga xam ni maam dañ ko doon teg fu kawe rek léegi nag jamono ji soppeeku na ndax du ci ñàkk xëy na nga bëgg a déggoog jamono waaye daal man de ku ma ciy conseil ci sama morom yi dama naan bëgg a déggoog jamono bu mu la taxa waaw fàtte sikaru démb waaw lu man di doon daal ndax kat boo gisee ma laaj loolu dafa mel ne ndaw ñu bëri léegi dañoo dëgmal sikar si waaw wallaay bëgg ko lool nag di ci def nag lu bëri it seen baat yi neex waaye nag delluwaat ci sikaru démb it dafay ak ci am solo waaw da ci am solo lool ndax tamit loolu dina tax maanaam ñu mën a gën a xamaat lan mooy sikar ndax comme ni ma la ko waxoon am na daaj yoo xam ne maam Cheikh Ibra Fall daa nañ ko jàngal wax nañ ne bis sax mag ñi mas nañ di sikar ba mu yàgg muy taw nee nañ bi taw bi bëree lool nee na maam Cheikh mi ngi ci biir mag ñi asamaan si di taw ñu dem di seelu bi maam Cheikh jekki-jekki ba mu yàgg ne turu yàlla woowu ma doon dégg dama ko dégg tuta ñu ko Fall dañuy seelu dañ doon seelu taw bi mooy nañ ma indil toogu wax nañ ne bi ñu indee toog gi ci biti maam Cheikh toog ci sees bi mag ñi commencé gis ne maam Cheikh génn ñu commencé di génn di ko xool gis ne mi ngi ci taw bi waaw ñu guñ ji génn sampaat kuréel génnaat pour sampaat kuréel waaw ba mu yàgg mu ne doom turu yàlla moom doon dégg dama ko doon déggatuma ko ñu ne ko Fall dañ doon seelu mu ne bañ a xam bañ a tooy bañ a xam bañ a tooy waaw bu lañ bañ a tooy doom kon loolu bëgg gi maam Cheikh Ibrahima Fall bëggoon sikar feeñ na ci waaye nag ci sikar ban façon sikar ndax nag fi ko xale yi teg nii naam ñi ngi sikar waaye nag dafay yoon ñu delluwaat ci sikaru démb wallaay ndeysaan léegi kàddu yi nga xamante ni yow moom nga leen di soññu ci sikaru démb ak tamit nan nga yaakaar ne bu ñu ko defee dañ mën a delluwaat ci sikaru démb xanaa léeg-léeg nga ñëw ci barab ni gone yaa ngi fi toog ñu xamul ak jigéen ñi ak mag ñi nga ñi da ngay fexe ba ñëpp bég waaye luñ bég même booy sikaru tey na nga fexe ba folklore bi daal bu ñu ko wàññi woon moom dina baax lool folklore bi bari na lool léeg-léeg nga dégg sikar soo xam ni daanaka ñëw ci géew di sikar yor fukki xiin ak nangam ñu wër la di sabaru rek ba tuddatoo sax yàlla sikar bu àndee xiin ñu teg ko ci yoon tëgg gaam ngay tudd yàlla xiin gi rek mën naa yóbbu góor xiin gi rek mën naa daaneel ku ne waaw loolu daal moom maa ngi ko tàmbalee sama bopp ndax man damay sikar xiin moo tax dama koy tàmbalee sama bopp ñu gën a góorgóorlu ci même bu ñuy sikar lu air boo xam dañ koo fent nay doon ku ko dégg rek mu tàbbe ci xol
te bañ ci yem ci nopp rek. te bañ ci yem ci waaw ndax sëñ Cheikh Fall Mbaor naan lu jóge ci xol. lu jóge ci xol. lu jóge ci xol. ci xol la yem ci xol day dugg ci xol. waaye luy génn ci làmmiñ kese. ci nopp rek la yem. waaw kon ñu góorgóor ba koy tubbee ci xol bi daal. sëñ Ousmane ndax mën nañoo xam ndax fi sikar si maanaam kuréel bi. ndax dañoo nekk fii ci Dakar wala dañoo nekk Touba. waaw ñi ngi fii ci Sow ndax ku ne xam na ne Sow laa ëpp sama yëngu. waaw ku ne xam ne Sow laa ëpp sama yëngu. kon ñi nga xam ne ñoo may jàppale. bu dee ci wàllum njàngum xasaayit mi. bu dee ci wàllu kuréel bi fii lañ nekk ci Dakar. fu ñuy dem ci àll bi da leen fa déplacé am na nag ay mbokki taalibe yu nekk Touba tamit yoo xam ne léeg-léeg ñuy jàng foofu njàng moo xam ne xëy na du kii du yàgg wala yooyu du laaj déplacé nii dañuy daal jël noonu rek daal di kii bu nu fekkee jam Touba waaw. sëñ Ousmane it ku ko diglu xam ne wolofal yi tamit géeju na ci loolu. waaw rawatina tamit wolofalu sëñ Mawiro Fall. am na sax fu muy waxe naan bëccëg liggéey guddi sikar. Boubacar ba jot fajar foofu sëñ bi ñoom ba dëkke góor borom mu bëri sàkk loolu nan la la ci mën a mosal tuuti mokkal nga ko gat mokkal nga ko de waaw xam nga wolofal boobu li may faral di wax ak tamit wolofal boobu dafa mel ne ku ko mën di jàngit bu ko sëñ Ousmane jàngee daal muy gën a neex. waaw xam nga day am loo xam ni comme li ma la wax nii sànq rek ndax wolofal boobu nga xam ne da nga koo jàng ba kilifa nitu yàlla tàqale ko caak sagoom da nga ciy jëlee barke damay dégg ci mag baax sëriñ si la mu naan saa boo fekkee sa sëriñ mu toogee 50 nga ñëw tudd yàlla wala nga yóbbu ko ba max ko ba mu dem 70 yow da ngay toogee 50 moo mën a 70 saa boo fekkee 70 nga jëlee ko fa yóbbu ko 100 yow da ngay toogee 70 am na benn mbokk mu ma ne woon ca Xelkom saa boo jógee ngir wane sab sëriñ maanaam bala ñu ko xool yow xool la ndax fi ne boo nee weer waa ngee bala ñoo xool weeru yow xool la yow ba xam wolofal boobu nag maa Ibra Fall mi ko bind dani da ko bind ci kaw avion. ci la ko bind. waaw ci kaw nee dafa avion dafa yéeg ba décollé. mu xalaat ni diggante maam nit ñi li ñuy xëccoo. mooy diggante suuf si rek. waaye fii avion bi tollu ak asamaan. kenn xëccoo ko. moo tax way bi da cee wax histoire. tagg ci Cheikh Ibra. tagg ci Cheikh Ibra. wax ci jalooreem. jàngale ci way bi day daaneel góor day yóbbu nit man te yow it fa nga koy yóbbit man bu ma koy jàng li ma ciy yëg moom tubaarkàlla dama ci yëg bu baax a baax waaw ana noo ko waxee noo ko daan waxee dale fii jàll basaam kenn mosu la gis ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall fa siiri maam Bamba ko sempi def mu raw Cheikh Ibrahima Fall mooy ñalawal waxtu fajar wupp na waaju ne fi kër mbaa jàkka doon julli fajar mbaa sokkate doon dina law maandu ci yow mi nitu xel bul di ko jéema na te xel kii raw na bët te raw na xel xam-xam-xamul la tax mu raw Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg la yàlla koy dugal ci xol waaja mu bëggal aljana fegal ko mu gël yawmal xiyaam de su ko caw xalaas yow mi ko yëgul moo tee nga ñaan buur mu dugal leeram gu rëy gi ci sa xol wallahi jaakon te nga raw bu rëy sa bab nga foñ ko ndax rëy ki tax iblis sërëx jaxaanama ma ngay berax moo tee nga teela yow moytul kañaan ca teela yow mbaalu ko mooy des na la caw wulil sa xol bi ngal la yow te def ci làmp ndax nga raw ubbi du teeni moo la gën Cheikh Ibrahima Fall maam Ibra Fall nee na Cheikh Ibra ubbi du teeni moo la gën maam yaay da meli jiitoon mu teg fa lépp wan nu gën teg nu ci yoon wuy taxaraw Cheikh Ibrahima Fall jaay ko cëriñ ndu puukare ngir maam ya ñoo sañcoon njare te mos la jëf lu muy tere faal ku yàlla waajal yow ngaraw waa njare ñàng gañ amoon leeram gu rëy gën a woon fa seen deret rek a taxoon ku na matee ñàng na ñëw Cheikh Ibrahima Fall bu jàngatee ni moo la raw mboolem rijaali moo ci raw
moo féete góor ñëpp fa kaw moo téye nga yër gis moom bayaw lu jiitu mu gis ka ko moom fekkoon na lamp daj baram bam naa ko Ahmadou la moom wuy ji ko xàll yoonu raw kon lamp doonu loon kuréer ngir waaju réer du daji leer lampay ki xuus ci géeji leer gennaale mbooti ne fi raw Cheikh Ibrahima Fall. macha allah air bi moom neex na lool tey tamit sikar si kii bi tamit wolofal bi it. ku la dégg ni nga koy jàngee xam ne loo tey ñu bëri ci loolu la xamee. walaay waaw loolu tamit tax soppi yi ñu bëri ci loolu la xamee. moom day fi mu ne bu ma dee jàng xasaayit ba fajar ma jóg taxaw di ko jàng ñu bari dañ koy xaar bu ma dee sikarit ñu bari dañ koy xaar. am na fooy waxe naan ku mboolem ku bañ Cheikh Ibra saa yoo xëyee di gën a waaw mboolem ku bëgg làmp sew. waaw saa bu xëyee day gën a sew. di saf garab gu reen yaraw. gu toog di xaar duusu ngelaw xam nga garab gu reen yaraw. déedéet loolu xanaa nga dimbaliñ ci. xam nga garab bu demee ba ngelaw li jàpp ko. wala am wal. ba feeñ reen yëpp ba buut ba di feeñ. duusu ngelaw lay xaar rek mu daanu. léegi bu duusu ngelaw. kon de bañ Cheikh Ibra. bañ Cheikh Ibra wóorut de bañ Cheikh Ibra dansé mooy dansé bi gën a rëy. waaw bañ Cheikh Ibra am na fu mu waxee woon tamit ci lambinaas. waaw moo jox sëriñ bi lambinaas. tey jile mooy présidence. moo tax ba gaañee wari naas. lampay ki tax ba réew mi raw. waaw nga xam ne lambinaas. fii nekk palais bi tey ji Cheikh Ibra ko moo man waaw léegi bi nga xam ne ku tedd ki daa jóge ci géej gi Cheikh Ibra koy defar ba mu nekk ay baraag yu baax ndax boobu moo xewan bi Sëñ Tuubaa ne cëpp ci gaal gi rek Cheikh Ibra Fall ne ko cas boot daal di ko yóbbu ci këram googu ci lambinaas waaw ba Sëñ Tuubaa di dem la am ku mu ko jox ci fere yi waaw kon moo tax mu ni moo jox sëriñ bi lambinaas tey jile mooy présidence moo tax ba gaañay wari naas lampay ki daan ci lambi raw. ndeysaan jërëjëf sëñ Ousmane mbokk yi ñu ngi leen di santaat bu baax tey yaakaar naa ne kontaan ngeen bu baax a baax ci kii ñu dalal tey muy sëñ Ousmane Diagne Mboro. sëñ Ousmane ñu duggaat tuuti ci sikar si ndax nag foofu li ma fi gën a yitteel dëgg-dëgg mooy ndax am na kuréel boo xam ne lëkkale na sikarkat yi waaw am na kuréel boo xam ne lëkkale na tuddkat yàlla yépp maam Cheikh Falloum Serif Assane mooy jëwriñ bi man damaa ñàkk positif ndax xam naa ne fekkee gu ma ndaje mi waaye maa ngi am yéene ak te yëg daw yi rek waaye incha allah ma demee Touba dinaa fexe bokk ci ndax mboolem tuddkatub yàlla da ngaa war a bokk ci kuréel boobu boole suñ bopp ànd liggéeyal Cheikh Fall waaw kuréel boobu nag boo gisee sax ma laaj la ko mooy da cee am ñu bëri ñoom dañ naan ay sikarkat lañ waaye yàlla dogal na xëy na joteeguñ ca waaw joteeguñ ca moom dañ koo xamul wala dañ ko waaye daal dañoo bëgg amul bëgg rek waaw moo tax ma dugal question sëñ Ousmane ndax am na lan lay soññu mbokki taalib yi nga xam ne xale yi nga xam ne ñooy dugg ci sikar si fi mu toll nii di roy sëñ Ousmane waaw góorgóorlu rek ndax sikar moom boo ci nekkee maanaam war ngaa fexe ba ku la gis sopp la lii waral loolu nag mooy ne ci dëgg rek ndax boo nekkee ci dëgg moom ab naar féq doo nga lay bañ li koy may ne ci dëgg moytu mooy yàlla di sellal sa diggante ak nit ñi di sellal sa diggante ak sa borom di sellal sa diggante ak sëriñ bi di sikartu yàlla sàmm say cër di góorgóorlu nag fexe ba doo tirise ci sikar si waaw di nangoo wax ndax sikar moom bokkul ak njàngum xasaayit bokkul ak leneen ndax moom boo ko dee way sax daanaka way lay tuddatul sikar foog ngay tudd baat bi muy leer ba noppi nga di ko yëkkati nag di ko yëg soog ko mën a yëgle waaw ban fan la sëñ Ousmane njëkk a sikaree ba yëg ne tey moom sikar si moom am na ñu bëri ñoo xam ne dugg na ci ñoom donte ne bis yëpp la waaye fan nga njëkk a sikaree rek mbokki taalib yi am nañ def maanaam mënumaa xam fan la nag ndax ko xam ne da ko gonewaale daanaka mënumaa xam kañ la waaye bari na mos na may sikkar kër soxna may Touba Laylatul Xadar ci yàgg ma jékki-jékki kër gi fees ci lëg ak dongoy ndaw yoo xam man damaa kaa ne sax lii xëy na du maanaam am na yoo xam daal kenn mënu ko wax mais keroog bi ma paree maanaam gars yi dañ maa mujj nëbbu rek dañ ma ni këyi rek mel ni ku ma bëgg a kii rek waaw waaye gars yi góorgóorlu ñoom Mahamadan Ndiaye Mouhamad Cissé mi wàcc liggéey sama doomu Baye Cissé ñoom Moussa Faye
waa kër soxna May gi fexe ba rawale ma te du benn du ñaar lu ne dégg naa ko ci lu ne waaw du mën a ñu ci lu ne def nañ ñu ko ci ndax boo dee tudd yàlla tamit dëgg moom bul xam loola ci dal waaw sëñ Ousmane lan la demee ak sikarkat yi nga xam ne ñoo nekk ci sikarkat yu mag yi nekk ci Touba. waaw ba ci sikarkat yu ndaw yi sax ndax bu ma tuddee sikarkat bu ndaw sikarkat bu ndaw waaw ñëpp samay xarit lañ ndax man wax dëgg yàlla aw maag kenn xaar ma yàlla ñëpp ku ma ci gisanteel barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Ibrahima Fall da ngay mel ni ku may farwan dama lay farwan aw ma ci problème ndax man dama leen a jàppe comme sama bopp ku ma ci mat mag ma def la mag ku ma ci mat rakk ma yërëm la kon xam ne bii nii da nga ci sama morom ma def la comme sama bopp waaw suñu Cheikh Ndoye nu bokk wasila waaw jàmbaar dëgg waaw ba ci ka nga yaakaar ne bii nii moo ci gën di tout tànk ñëpp samay waay lañu waaw sëñ Ousmane ban heure la ñuy mayaat ci sikar si xam naa ñu bànneexuwaat ko rek tuuti ci ndax nag ñun duñ doyal ci sikar buñ sañoon ñu dañuy dem ba mu gën a kii rek dëgg la ok xam barkeelu ci bàyyi Sëriñ Fall bi rek la ilaha illallah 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 dimaloy faal yermande doole biir faal ak bita dimaloy faal yermande keroog góor ña daje barkeb Cheikh waaye nag xam nga duñ toog ci suñ bokkum Baye Fall bu jóge fa te laaj ñu ko tuuti ci Cheikh Ibra mi nga xam ne nag moo war a lépp nag nga xam ne moom daal xam naa duñ la wax fan nga jéggi waaye tuuti rek ci Cheikh Ibra rek Cheikh Ibra moom xam nga moom wax dëgg yàlla moom daal sëñ bi moom mooy baabul muridin waaw mooy baabul muridin Cheikh Ibra daal loo ci wax waxit la boo ci doon wax fii ba suba du tax nga doyal waaw moom géej la moom waaw Cheikh daal géej la waaw duñ conférencier nag ndax dañuy daal tënk boobu rek maanaam ci wàllu fari sëñ maa Ibra Fall boobu am na fu ma dégg nga naan mu daal di Cheikh Moustapha mi taaw mu daal di ngoy ci moom xam nga waaw ci lii la sax ba ab sangam wàcc mu fedd léegi daram waaw ca taaw ba Moustapha maam jébbalu sëñ Mour Moussa daan ni sëñ Mbamba ngi nii waaw na ko ñëpp topp ku nekk naan mag ñëpp naan mënam lëmu waaw yëngu di bàkku tey damu waaw kay fàtte ka woon ba tax na raw waaw kay waaw maa ngi bëgg a fàtte kii sax ndeysaan bayti daa xaw a kii ndeysaan waaw macha Allah waaye daal moom wanew yoon daal la fi wanew woon daal la ko fi sëñ Tuubaa andi woon xam ne wala fal bu mooy jàng sëñ Mor Jaw Fall sama mbokkum taal bi ku baax di ko bind di ko way te naan Cheikhul Khadim lahum la am Cheikh Ibra Fall lahum la am ñii seeni mbir dëppoo nañu Bamba de Cheikh Ibrahima Fall ma jox la yow misaal ci bët la ñuul la weex lépp di bët waaw yow lu ci dañ nga ñàkk bët Bamba de Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni bu fekkee daa ñëw sëñ bi jëkk ko ñëw wala mu jëkk ñëw sëñ bi ba noppi sëñ bi mu jëkk a dem sëñ bi day mel ni kon lam fi doon wut matul waaw waaye ñëw na wane sëñ bi ba ñëpp waaw wane sëñ ba ñëpp ni nii la sëñ bi dem bàyyi ko mu defar gannaawam waaw defar gannaawam ba mu jag soog a wuy ji ñetti at xam ne loolu ñetti at la ko jiitoo fii ñetti at la ko jiitoo fële ñetti at la ko tarbiya kon loolu moom ak léegi tey ñu war a wàccee kàddu yi waaye nga wax ak rek soppe yi ak ñi nga xamante ni dañ lay bëggee lu bëree bëri nga wax ak ñoom rek ci kàddu yoo xam ne wallaay yaakaar gi ñu am ci sa jëmm yi seen xel gën a dal bu baax a baax ndeysaan waaw soppe yi de moom duñ def lu di leen sant di leen gërëm ndax képp ku la ni dama laa bëgg rek amel nga ko àq ndax dina xuloo foo newut mën naa xeex sax foo nekkut ndax du ñàkk nag
ay bennat yoo xam ni maam dinañ gis ku bëgg ñoom ñu bañ. waaw yàlla rek yàlla sax am nañu bind te gëmuñu ni am nga ñoo xam ne bi ni bokku leen gis-gis kon soppee maa ngi leen sant di leen gërëm ci di leen ñaanal te di leen wax ñu leen maa ngi nii pour ñoom waaw luñ bëgg rek maa ngi ca loolu li may faral doon naan sama soppe lu mu bëgg ci wàllu yi may def maanaam xooluma nu ma ko mënee lu mu ko bëggee rek laay xool te sama borom mi ngi ma ci dimbal nag di ma ci suturaal ba képp ku ma soxla di sama soppe la nga bëgg maa ngi ciy góorgóorlu pour defal la ko maa ñaan suñu borom gën nu cee defal ndam te sàmm soppe yëpp sàmm taalibe bi sëñ Tuubaa yëpp waaw sëñ Ousmane jamono bii nii ku ko bëggoon a jot te jamono bii ci fan la ko mën a jote ndax am na ci ñoo xam ne xëy na ñi ngi seetaan waaye xamuñu nan la ñuy def ba jokkoo ak sëñ Ousmane waaw ci yenn programme yeeg yooyu waaw man de maa ngi Touba laa dëkk waaye maa ngi Ndakaaru fi la lu may nekk ku ma soxlaat boo ma wooyee rek di nga ma jot man awma manager awma fooy jaar ku la naan lii ak laa boo ma woo da nga may jot direct waaw waaw xam naa kàddu yi kii rek ñu tëj jotaay bi su ko defee ak nan nga koy tëjee ak noo ko bëgg a tëjee rek incha allah rabbi dinañ fi ñëwaat yeneen jamono incha allah ngi ñu gën a waxtaanaat bu baax a baax yan kàddu la sëñ Ousmane di tàggoog mbokk yi ak tamit ndax day yëkkati si kër tàggoog mbokk yi wala waaw sant ak gërëm rek comme li ma doon wax sànq sant ak gërëm rek ndax képp ku ñuy béggee daal noo ngi lay béggee waaw ku ñu béggewul sax noo ngi lay béggee ñi ñaan ñëpp am jàmm waaw ku bëgg am jàmm yàlla na nga am jàmm ku bëggut am jàmm sax yàlla na yàlla defal jàmm ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaw bu ko defee kon ñu yëkkati noo ko bëggee sax yow wala nu tëj noonu rek moom la neexee rek est-ce que kon ñu yëkkati ñaari baat si gar laa ilaaha illallah Fall njaga yaaram laa ilaaha illallah la ilaha illallah Fall njaga yaaram la ilaha illallah. ok jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan ci seen site bu mag boobu di Jazboul Mouride tey ji ñu ñëwoon fii ci Serigne Ousmane Diagne Bawar yaakaar naa ne seen xol seet na bu baax a baax seen xelit dal na ci moom bu baax a baax a baax ñu ko ñaanalaat bu baax rek suñ borom gën koo yàggal te wéral ko ba turu yàlla yi muy yëkkati mu am ci lu kawe njortam am ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall kon mbokk yi nii lañ koy ànd ak yéen rek ci jamono bu nekk ci seen jotaay bi di Zikrullah ci mboolem sikarkat yi ñëpp nag nañ ñu xaar incha allahu rabbi dinañ ñëw waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom la ñuy dund kon ñu dem ak Serigne Touba bàyyi leen ak Serigne Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah